salaamaaleykum yéen waa l'opposition gi yéen laa soxla woon tey am ngeen 2 minutes am ngeen merci beaucoup walaay Achim tey damaa gis ngeen dem mel ne ku demoon wuti ay parrainage amu leen ngeen ñëwaat di kaas bëgg a jël toor gi am ci ku ngeen ko teg Ousmane Sonko sax laay wax bëgg koo teg ci Ousmane Sonko dama leen bëggoon rappeler rek une chose maanaam li ma leen bëggoon wax li tax carte yi di xaar Ousmane Sonko xam ngeen ni Ousmane Sonko kañ la commencé woon liggéey ci réew mi maanaam di liggéey réew mi di xeex réew mi boobu ñun sax xamuñu woon dañoo war a xeex booba ñu ngi ci nelaw yu métti Ousmane làqatu ci ko xam defi calculam calculer jàngat réew mi xool fii métti ak fi baaxul ñi ko yàq lu tax ñu yàq ko ak niñ ko yàqi ba am lépp ay information ñëw fekk ñu ñuy nelaw mu dompat ñu nañu yeewu leen seen réew maa ngi yàqu ñun ñëpp na bër ci nelaw di picc piccal ak béeñ mun nañu mën a xippi leen seen bët yi seen réew maa ngi yàqu bi mu defee loolu ñu nit ñu xoole mu joxoñ ñu fi yëpp fu metti nañu fee baaxul administration fii ndaw ñi fii sàcc gi fii corruption gi fii guerre nangam ak ki nangam fabrication de milliardaires gi lépp Ousmane teg ko sur la table ba mu clair ci bopp nit ñi leen nañ ñu teg ci suñu bët wallaay Achim léegi yéen booba yéen a ngi ci li seeni activité boobu moom mu def don de soi sacrifier sa vie son confort son travail sa famille rien que pour xeexal la population et son pays xeex bu yàggul lool ndax xeex bi mu commencé yàgg na li fi nekkoon lépp xeex Ousmane xeex ko ban jël ko denc ci kaso bi waaye yéen xanaa bu ñu defee loolu li fi des ci xeex ngeen war koo xeex démocratie xeexu démocratie bi fi desoon bi fi des xeexu wàllum injustice gi fi des sax iñaana ngeen koo xeexal sénégalais yi kenn ci yéen yëkkatiwul baaraamam serrer le point daal dina ok non à l'injustice non pour ce recul démocratique qu'on observe depuis 13 ans iñaana ngeen a xeexal population li fi des ci xeex ndax li xeex moom amatu fi moom li fi yor jaroon na xeex yépp Ousmane Sonko xeex na ko ba ranger ko ci ay tiroir benn xeex bi fi desoon ngeen iñaana koo xeexal askan wi walaay ngeen bëgg nag tey jii ku nekk xëy suba fëgg sa sabadoor xëcc sa ceinture daal di takk sa karawaat seere ba mu dëgër ñëw duy sa oto ak essence ba mu fees ñëw naan dañ lay jox suñ carte yi waaye yow xanaa ñun duñu ay gor voilà s'il vous plaît damay laaj rek ñun duñu ay gor carte yi xam nga ku muy xaar ki ñi nekkaloon ci naaj bi carte yaa ngi koy xaar ci kër gi un point c'est tout li ma leen di souhaiter mooy bon vent happy birthday to you joyeux Noël fu ngeen xam ngeen jëm fa suñ carte yi duñ leen ko jox wallaay Achim l'opposition gi ñoo xorom rek di